waaw léegi liñ ciy wax moom moo di que ñëpp xam nañ ne que état bi lu ne mu ngi koy def pour que Ousmane Sonko bañ a dem élection ci loolu la sanc ay complot wante complot Adji Sarr ba mu jógee ak ba ñu gisee ay déclaration yi Adji doon def ak li ñu xam ci dossier bi leeroon na leen ne que lii du mën a dem ci kaw loolu ñu jóg ci li nga xam ne que Ousmane Sonko ci benn déclaration dafa ne que am na benn rapport boo xam ne que dafa jàpp Mame Niang maanaam ci gestion ba nga xamee ne que moom mu ngi yore woon Prodac mu ne loolu en fait ay tuuma la Mame Niang jóg porté ko plainte ñu jàpp ne que plainte boobu bu fekkee ne que condamné nañ ko ak ni ñu bindee sunu code électoral mun nañu jaare foofu fàtte affaire Adji Sarr ba pare aw foofu pour que Ousmane bañ a mën a dem élection foog nit ñi comprendre loolu mooy waral dossier Mame Niang léegi nag ci kaw loolu li ci xew yëpp gis ngeen jalgati nañu yoon tere nañ ko dem audience atte nañ ko ci atte yoo xam ne que bu fekkee ne que tey jii xamoon ngeen ni yoon di doxe ak atte yi niñ ko defee bu boobaa da ngeen jom léegi nag cour d'appel lii lépp ci benn at la alors que Sénégal yi may déglu xam nañ ne que ñu bari ñu ngi fi ay at ñu ngi seeni plainte tribunal demul fenn wala mu ngi sox kon loolu lan moo ko waral li ko waral moom moo di que affaire Mame Niang bi dafa doon un système boo xam ne que la ko yëkkati ak la koy doxal moom moo di que faw affaire Adji Sarr demul bii nañu fexe ñi langaamu ci pour que ñu mën a tere Ousmane dem élection foog nit ñi comprendre léegi nag ci kaw loolu am na ci maanaam xam-xam loo xam ne que bu fekkee ne que ci attekaay bii ñu nekk loolu dugg na ci seen nopp tegu na ci seen bët amuñu sañ-sañ atte bi dañ ko war a jébbal li ñuy naan conseil constitutionnel ñoom ñoo war a mën a xam loolu ndax dañu nekk mënu leen nekk ci réewu démocratie boo xam ne que nit ki da ngeen koy xañ mu am sañ-sañu wax ci réew mi ci doxalinu réew mi wax ci ni nga xam ne noonu la nit ñi yoree ak sàmmee koom-koomu réew mi ak ni ñuy doxalee maanaam ni ñuy sàmmee doomu aadama yi loolu moom mooy li nga xam ne bu sañ-sañ boobu amul loolu tekki na ne que ku mu neex mun nga luubal alal ji ku mu neex mun nga maanaam doxale yow sa ministère nu mu la neexee kon démocratie du doxe noonu léegi nag ponk bi nga xam ne moom lañ ko toppee dañu nekk moom ci boppam dafa ne ormaam dañ koo yàq maanaam dañ koo tuumaal wante juge bi de yemul ci ormaam moom Mame Niang ne dañ koo tuumaal mais dafa ne ormaalu Mame Niang ministre la mu doon ministre donc moo tax ñu tuumaal ko kon xam ne foofu yokku na ci loo xam ne nekkul ci te loolu li tax mu yokk ko ci parce que daan boobu moom moo gën a diis daan bi nga xam ne moom la ñu war a mën a daan bu dee da nga wormaal rek maanaam citoyen ordinaire léegi nag fii wax ji agsi fi su fekkee ne que atte nañ ko tey bu boobaa ñoom dinañ jéem a nekk léegi affaire Adji Sarr bi nga xam ne léegi dee na 8 Adji Sarr ci boppam fàtte nañ ko utiliser nañ ko nañ ko waroon mun a utiliser ba xam ne que mënatu leen amal njëriñ bu boobaa décision bi ñoom la ñuy seet naka lañ ci langaamoo pour que Ousmane Sonko ñu ne ko am nga condamnation boo xam ne jeex na kon boog mënatoo bokk ci élection présidentielle te nag atte bu njëkk bi boobu mënoon na dem élection bu ñu ñëwee ci ñaareelu attel bi nga xam ne que fukki fan ak juróom-ñaar rek moo dox ci diggante ñaari ci ba ñu joxe appel ci ba ñu atte ak ba dossier bi demee cour d'appel foofu la ñu jël wëlbati yëf yi ne que léegi au lieu de ñaari weer
léegi liñ ko tëj moom moo di juróom-benn weer yu mu dul tëdd te yoon dafa ne que bu fekkee ne que tëj nañ la lu mot juróom-benn weer donte doo ko tëdd yow mënatoo nekk ci élection présidentielle. kon gis ngeen fañ ko jëlee taw yi ñaar ba juróom-benn pour mu yem net yaakaar ne que mun nañu nag Sénégalais yi parce que dañuy naan kon ko tëddul kaso rek baax na alors que ñoom li ñuy dox ñu ngi koy doxal léegi nag foofu nag sañ-sañu doomu aadama ci réewum démocratie pour que nga mën a joxe yëkkati sa kàddu ci ni ñuy doxalee maanaam réew mi mun a yëkkati sa mun a yee nit ñi mun leen xamal dégg nga ci li nga xam ne que noonu la ñuy dox ci doxalini réew mi loolu foofu la ñu tënk wax ci ndax dañu ne que ministre la te ba nga xamee ne que moom dafa yore woon ay koom-koomu réew mi foofu la luubal bi am kon pour que nit ñi yëg ko yëgle la te loolu droit yoon dafa nekk bu fekkee ne que loolu ci amee ci réewum démocratie nit ki mënuñu ko topp ab droit la léegi nag constitution bi it dafa nekk loolu dañ koo sàmm ku ci ne war nga mën a jóg wax yow la nga xalaat ci doxalinu réew mi ak ndox mi réew mi naka lañ koy doxalee kon mooy charte bi gën a kaw ñu tënk ko foofu nag ne kon yéen mënu leen atte loolu tànk ñii kii nga xam ne moom mooy xool yoon loi bi ndax méngoo naa constitution kooku xoolul ponk bi nga xam ne moom lañ topp Ousmane Sonko ndax bokk na ci li nga xam ne que si sañ-sañ la bokk sañ-sañu doomu aadama ci réewum démocratie wala bokkul ci sañ-sañu doomu aadama ci réewum démocratie kon boog tey ñoom mënuñu koo atte ci yoon su fekkee atte nañ ko tey jii man de la ma xam ak li ñëpp xam te ñoom seen bopp it atte yi nga xam ne atte nañ ko fi ne que bu fekkee ne que wax ju mel noonu yëkkati nañ ko seen kanam amatuñu sañ-sañ wax ci wax ji donte conseil constitutionnel waxul lan la ci xalaat su fekkee ne que nee na que méngoowul ak charte réew mi bu boobaa wax ji jeex na la ñu atte woon yëpp day saay day mel ni que musuta am et que loolu dañ koy dindi ci maanaam loi yi dootu ci bokkati su fekkee ne conseil constitutionnel nee na que méngoo naag charte réew mi ak engagement yi Sénégal am booba la dossier bi di ñëwaat Cour suprême war koo mën a atte te loolu diggante bi lu mu gaaw dégg nga yoon dafa nekk ci biir weer wi ci weer lay doon kon dina fekk élection yi weesu na nga xamee ne que noonu la waxu Adji Sarr saayee amatul benn solo noonu la wax ji di saayee amatul benn solo kon boog kon tey ji nit ñi xam ne que bés bi bés la boo xam ne que attekat yi ñoom ñooy jël seen responsabilité la nga xam ne loolu lañ mës a atte la nga xam ne loolu la yoon tëral ñu def ko ne wax ci fi mu ne aj nañ ko ba conseil constitutionnel wax nii nag muy doxee ñu ne que dañuy boole wax yëpp wax bi nga xam ne que dañ ko war a jébbal conseil constitutionnel wala ak dañ ko war a atte ba mu jeex lii ngeen di ñaxtu fii yëpp la ñuy boole door di joxe suñu atte dama ne doxalin boobu pour man doxalin la boo xam ne jànguma ko te xaw ma ko te tey na sama xel